bokkeen tox nat Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ca la gën a fees ñu daal di koy door ca Daaru Muxti jëyee dëgg nag daal di fay xew niki tey jile ginnaaw Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass ban fa daal di dikkee nag ngir battre campagne jàppale kii di Diomaye Faye lan daal di dox nag ba wetu kër Modou Diagne Fada nag ginnaaw ban fay yuuxoo kii di Ousmane Sonko nag namm naa la Ousmane Sonko lanu bëgg nag lan doon yëkk seeni kàddu doon ko wax nag foofee ca wetu kër Modou Diagne Fada nag lan daal di gis ay oto yu génne ca ruq nag daal di tiire li nga xamante ne moo di ay bali fetal ci li nga xamante ne bi ay kàddu la yun ñu jox loolee nag moo xew foofee ci diwaanu Daaru Muxti mbooloo ma daal di tasar nag am na sax ñoo xamante ne bi jot nañ cay jële ay gaañu ba nu rawale leen kërug l'hôpital foofee nag ca Daaru Muxti ni ki tey jile Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass nag battre campagne foofule mbooloo mu takku it daal di génn ay xale yu góor yu bëri génn nag foofee ca Daaru Muxti ngir daal di mën a ànd ak nag kii di Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass tertu leen ca dëkk boobale waaye nag fa nu mujjee daal moo di aw naqar ngir nag ay bali fetal yoo xamante ne bii jàpp nañ ne moo doon tàkk nag di dal wala muy tàkk di jëm ci ñoom loolee nag tax na ñu daal di tasaaroo ca changé kenn ku nekk nag daal di xool foo mën a dugal sa bopp loolee moo jot a xew niki tey foofee ca Daaru Muxti